jógee pour dem uti liggéey duñ leen laaj seen carte d'identité boo leen doon def contrat duñ leen laaj seen carte d'identité contrat képp ku koy def dañ leen laaj sa carte d'identité loolu yéen ñëpp xam ngeen ko donte ñun amuñu compte bu ñu rendre kenn mais yéen ñëpp xam ngeen ni boo demee liggéey dañ lay laaj sa carte d'identité loolu fépp la benn ñaar liñ ñu fay ñun buñ leen ko fayee yéen doo leen ko jël dañuy waxtaan rek entre ñun liñ ñu fay yéen luñ ñu fay ñun buñ leen ko fayoon yéen doo leen ko jël di ngeen ko jël doo leen ko jël ok ñun am nañu bu baax ñu waxtaan ay waxtaankat ñoo fa daje certes que nag Ablaye sylla moo ko créé mais bépp entrepreneur képp koo xamante ne entrepreneur nga am nga si wàll maanaam mën nga joxe sa réflexion mën nga joxe sa idée mën nga joxe tey pare. salaamaaleykum gars yi ñoo ko déggandoo lu ma leen waxoon xanaa yëf yaa ngay leer léegi nangu nan ne léegi contrat leen signé nangu nan ne dañ leen a fay nangu nan ne dañuy laaj carte d'identité yi te du leer na déglu leen bu baax te nangu nan ne tamit marque bi benn politicien c'est que moom muy Ablaye sylla moom moo ko créé lu ma leen waxoon ñi ngi assumé de ñi ngi commencé jëfaru di génn léegi nag day laajte ndax bu leen fayoon loolu ci ñu jël carte d'identité nit ñi di ko sàcce ay parrainage ndax du ngeen ko jël du ngeen jël loolu man xam naa ne yéen du ngeen ko jël yaa ngi dégg kuy liggéey dañ lay laaj sa carte d'identité waaw kay carte d'identité yooyu nag moom la ñuy jël ñoom duñ jëwatal liggéey de déedéet liggéey bi day tardé lay ñëw dañ leen ciy sàcc def leen ci ay parrainage lu ma leen wax dañ dégg ngeen audio bi dégg ngeen ndaw si dafa leer ñoom ñëpp lii la liggéey léegi nag gars yi Adji Gueye moo vocal léegi nii yónnee ma ko naan ma mi ngi ci biir groupe bi dañuy jàppale kii ba mu neex nangam wax ak man nag ba di ma menace naan ma li ngay def nii bu la jigéen bu la jàppee nga xam ne doo gor yëpp yàq nga ko dama bëgg commentaire yi ngeen bindal ma ci dayu Adji Gueye mooy wër nit ñi di leen dajale ak mag gi Adji Gueye bii liggéeyee ci télé yaayu Adji Gueye laa bëgg ngeen bindal mel ko ci commentaire yi mu fees fa dell maa ngi ñëw live